asalaamaaleykum sama mbokku tailleur yi def leen abonné si Ouzou Création mu jàngale li ñuy daggee zip 3 pièces yéen a ngi gis noonu ginnaaw gi comme maanaam réserve bi ma bàyyi fale maa ngi koy mesurer bàyyi naa fa 5 centimètres voilà moom laay mesurer noonu 5 centimètres après ma mesurer comme maanaam fes bi ba si oom bi fu mu war a yem voilà gis ngeen noonu li may rëdd noonu loolu 5 centimètres rek doy na quoi mais tamit sans dépasse sa tisi bu doyee mun nga def mu ëpp loolu bu ko defee comme maanaam foofu noonu dafay gën a évasé wu rek da siy baax voilà fale def naa fa 25 mais sans dépasse tamit sa tisi bu doyee rek gis ngeen fi may mesurer noonu maa ngi ko def 8 centimètres ndax patu kanam gi ak patu ginnaaw gi ñoo war a génnandoo ñoom ñaar voilà xool leen bu baax. voilà bu ngeen gisee ma daggee ko noonu xool leen nu muy rondalee quoi comme maanaam nu muy génnee noonu ngeen xam ni fes bi génne naa ko si ginnaaw bi mooy place fermeture bi ak lépp xool leen bu baax rek ndax comme maanaam zip bi warul foofu noonu warul direct quoi ndax fes dafa direct wul quoi maa ngi ngeen jégal nag si kàddu gi noonu. voilà ñaari pat yi génne naa ko patu kanam gi ak patu ginnaaw gi voilà bàyyi leen ko xel bu baax. léegi daal yow yaay xool pat boo si teg rek baax na quoi ndax li nga war a génnee foofu presque voilà dañ leen di tolloole rek léegi patu côté yi lay génne ni côté yi quoi xool leen bu baax. après def leen abonné pour ngeen am ay vidéo yu bari waaw ay vidéo yu jaar yoon loo leen jaaxal si ñëw rek incha allah rabi si kattan yàlla wax leen rek waaw. voilà yéen a ngi gis foofu noonu maa ngi defaat 50 presque mooy fes bi fu mu war a yem ak oom bi quoi voilà xool leen bu baax. voilà.